hamdan li munzilid dana wadda. seen garab alxuwatu garab la goo xam ni bari na lool lu muy faj moo xam ci mag ñi ci ndaw ñi góor wala jigéen ñëpp a ko yittewoo garab gii di alxuwatu garab la gu làmboo ay njariñ ndax dina faj l'azoospermie, la faiblesse sexuelle, l'éjaculation précoce, dina waral itam le rallongement du sexe, stimulant général et aphrodisiaque, redonne la vigueur aux hommes d'un certain âge, énergie et vitalité, amélioration de la libido, régulation du cycle menstruel, renforcement de l'immunité, amélioration de la digestion, santé cardiovasculaire, antioxydant et anti-âge, dina waral itam fertilité. garab la goo xam ne dina joxe soutien immunitaire, amélioration de la circulation sanguine, combattre la fatigue, lutte contre la convalescence, soulagement des maux d'estomac, prévent de la somnolence. gaaw leen gaaw wuti ko dañuy livrer partout où que vous soyez. Commandez au 76 813 47 85 76 813 47 85. alhamdulillahi allazi yusalli ala nabiyil mustafa al-musalli alhamdulillahi allazi yusalli ala nabiyil mustafa al-musalli salla wa sallama alayhi allah bil ali was sahbi wa man walahu wa amara al-amlaka aidan bis salam alayhi zaidan bi dhalika ثم إلينا وجه الخطابا تكرما وأنفسا أتابا فقمت قائلا مع امتثالي أمر جميل جل عن مثالي يا عاملا بأن نصلي على نبينا محمد باب الهدى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى وسلم وبارك على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. نعم قصدك سوى توبة جمال ليس البر ndax ni ko sëriñ bi tënke laay ci tàmbali laysal bero moom nag xasida gu xaw a gudd lay doon ndax laay ji dafa xaw a gudd dafa bokk ci xasida yu bari yi nga xam ne sëriñ bi da ci doon ñaax tubaab yi ci ñu tuub dellu ci seen boroom gëm lislaam gëm yonente bi te bañ a boole yàlla yonente bi dara bana di waxanteeg ñoom ci biir xasida gi waxin wu dëgër waxin wu ñàng ndax ne leen yéen kat yéen a jàgg te xamadi ba nga xamee ne ku wax ak yéen ñi rek la war a waxee yéen da leen daan laabire lool di leen ñaax ci ñu gaaw a tuub bala ñoo dee ci loolu ñu nekk ki booy jàng bushra lana qad ataana al juud wal karamu nga dégg mu naa leen tuubu lahu yaa gawit taslisi fi ajalin wa saari'u qabla mawtin ba'dahu nadamu ñeneen wa man yusallis faridan malikan samadan فجاهل ويلاقي كله الألم أنتم خيار أسارى للعين معا صم وعمي كذا في الألسن البكم يأتون نفسي يندون جفلنتين أي نصران لن يغا دغ سين تاس موم موي جاب ñett yalla yo xamne nenañu buñ ko wëlbeté kenn lay doon xëy na ci seeni waxin ak seeni gisin dana di wute waaye ñëpp ci ñoom dañuy jàpp ne ñett lañ ñoo xam ne
boo dee seetee kenn lañu am na ci ñuy wax baay beeg doom jeeg xel mu sell ñi waaye daanaka ñoom ñëpp rek ñoo maase ci def yàlla ñetti yàlla ni ko alquran di waxe ak ni ko sëriñ di waxe ci ay xasaayitam yu bare bare dafa daan wax ne yàlla moo def ay xalimaam mu metti ci tubaab yi muy jàmmaar lool ba raw ay kënu raw xeeti ngànnaay yi nga xam ne moom lañu xamoon ba ci xasida gi sax boo dee dafa yu bëgg a jeexe ma nga naa haadi qasidatun biha jaadaltu ahlal kitaabi wa biha qaataltu mubtaxiyan biha rida al mawla fa innahu subhanahu bi awla أجاهد الكفار بالآيات وبالأحاديث بلا التفات بأبك لين من لم يتب لله يا نصارى متلفا فسيلاقي النار توبوا له بقل هو الله أحد لآخر السورة من ذاك الحدد توبوا له بدينه الإسلام دين النبي المصطفى الإمام kon mooy xasida gi ci la jihaat ak noonu yàlla yi muy jihaat yoo xam ne dafa boole làmmiñam ak xalimaam te xalima yi ñoo raw ngànnaay yi ñu xamoon di ci sàkku rek ngërëmul yàlla ne maa ngi jihaat ak yéefar yi ci leeralal leen laayi alquraan yi ak hadiisu ku baax ki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di leen ci ñaax ak soññ ndax ñu tuub deltu gannaaw bokk ci waa yàlla ak waa yonent bi ne leen koo ci xam ne sàggan na ba tuubut ci yéen waa nasaraan sax ci naa yett yàlla fi nekk nangam ak nangam mais séentu ne sawara rek ndey jëm bu ëllëgee kon nag dellu leen tuubal yàlla ca na waxee ca saar wa qul huwa allahu ahad bi ba na saar wa daanoo xam ne moom rek mooy yàlla ku bokkut ak moom ab jaamam nga tuubal leen ko te gëm la wax ca saar woowu saaru Ixlaas dellu ci lislaam ànd ak yonante bi su ngeen ko defee rek mucc su ngeen ko deful nag dee leen séentu sawara bu ëllëgee fekk nag moom sëriñ bi ci boppam ci xolam amul kenn kum si noonool mbaa ku muy bañ ndax moom gisut lu may yàlla dong kon nag ku yàlla ne ab noonu ma ne noonu yonante bee rek mu ne moom it sama noona waaye moom ci boppam ci xolam moom gisut lu may yàlla bay am ku muy bëgg ak ku muy bañ lu may rek yàlla ñun gisut lu may moom ku mu ne waaye ma mu waayoo ko ku mu ne ab noona ma mu noonoo ko yonent bi it taxawaayu yàlla ci kaw suuf mu jàppe ko noonu ku mu ne ab noona ma mu ne ab noona ma ku mu ne waaye ma mu ne waaye ma fekk it yàlla xamal ko ne ko fa nga bëgg a àgg te dogu naa ci àggale la fa jëflanteeg noonu yi rek ci laa la koy joxe te dogu naa ci jox la ko kon nag dalal di dékku ay noonu yi ak lu mu mën di dikkee kon loo dégg mu wax ko ci ay noonam dafa fekk rek ku yàlla ne ab noonama yonent bi ne ab noonama du ko xas moom itam muy xas kooka rek ndax ànd ak yàlla ak yonent bi ca loola dañ ko doon def ci xeeti mettital ak yépp itam
gisu ko woon muy dara lu may yàlla rek moo jëflanteeg moom ca noona ndax àggale ko fa mu ko bëgg àggale. kon nu mën di waxeek noonu yi ci wax yi nu jàgg, wax yi nu xas, wax yi nu ŋàññ, lépp rek du lu mu ëmb ca xol ba lu may sàmmanteeg teggin waxanteeg ñoom li nga xam ne moom la yàlla ak yonent bi di waxanteeg ñoom. moom ci boppam dafa gisutoon dara ci boppam, amutoon ci boppam dara, gisutoon it dara lu may yàlla ak yonent bi. fu ñu ne foofa la mu ne foofa la, fu ñu ne du fa mu ne du fa. nee nañu laaye ji suñu boroom da ci doon tontu yahut, ndax bi yonent bi gàddaayee dem Madina fekk fa yahut ya suñu boroom da ko digaloon bu dee julli mu jëm baytul maqdis fi nga xam ne mooy xiblat yahut yi. loolu def na ko fukki weer ak juróom benn ba ci fukki weer ak juróom ñaar, yàlla war koo digal nag muy jublu kaaba ga te bañu jublooti baytul maqdis. fekk na moom ci boppam it daana ngéejoo di xemmam ba yàlla xam ko ci moom ne moom mi bëgg na ko wëlbati delloo ko ci xiblat kaaba ga. loolu nag dafa nekkoon lu rëy rëy andi coow loo xam ne yéeme na ba mujj sax ñenn ci jullit ñi far def li ñuy wax murtad, maanaam soppiku ak yéefar génn ci lislaam, ndax jàpp ne yonent bi daal dafa gëlëm xamut li muy wax ak a def di jublu fee bu ëllëgee mu jublu fee daal. jàpp nañ ne loolu ngëlëmte la, xamut li muy wax ak a def. yahood yi booba àggoon nañ ci di reetaan jullit yi naa leen kon de yéen julli ngeen daan julli jëm baytul maqdis du ngeen ci am yenn tuyaaba, ndax ndegam fii ngeen jëm léegi moo di aw yoon, fu njëkk fa nekkutoon aw yoon, kon ku awul ci yoon doo am tuyaaba. suñu boroom ne leen déedéet, fu ma digal sama jaam mu jublu fa ci sama ndigal rek foofa la sama ngërëm nekk. ne leen julli ngeen julli woon jëm baytul maqdis mook julli ngeen di julli jëm ci kaaba gi te lépp di ndigal, lépp laa leen di fay tuyaaba, duma ca sànk dara. wa ma kaana allahu li yudii'a imaanakum inna allaha binnaasi la ra'uufur rahiim. man yàlla maa moom fépp ak ñépp, fu ma ne sama jaam jëm fa mu topp ndigal jëm fa rek daldi taseeg sama ngërëm. kon yahuud dañu ne ku jëmul ci sunu xibla fa ñuy jëm rek nekkoo ci dara. nasaraan nit ne ku jëmut sunu xibla jëmoo fenn nekkoo ci dara. mel ne kon ñoom dañoo bëgg a wax ne faaw rek jublu penku mbaa soowu mënta ñàkk. mel ne ñu bëgg a wax ne faaw rek jëm penku mbaa soowu waaye fudul foofu du xibla. yàlla na tontu leen ne leen laysal birru an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghribi walakinil birru man aman. bana laaye ji daanoo mooy coow li nekkul ci jëm penku mbaa jëm soowu, li am solo koy mooy mel nii nga xam ne moom laa wax ci laaye ji. ni waxee ci laaye ji nag nee nañu matale ko lu jafe-jafe li daanaka ab yonante wala waliyu mag a mag moo ko mën a matale dëgg-dëgg ci ñu ko laaye ji indee. laaye ji nii la tëddee laysal birru déet mbaax ga an tuwallu ngeen di féetale wujuhakum seeni kanam wala seeni jëmm
qibalal mashriqi ci wàllu penku wal maghribi ak sowu walakinil birru waaye nag borom baax ga koy jàng ci war walakinil birru ngay natale walakin bil birri def na jàng it walakinnal birra am na sax ñuy jàng walakinnal barra bi fathil baa'i su boobaa al barru di firi aji baax borom ak mbaax baaka baax dëgg-dëgg daal man mooy ka nga xam ne amana gëm na billahi ci yàlla wal yawmi ak bis ba al aaxiri day aji mujj wal malaikati ak malaaka ya wal kitaabi ak mboolem téere ya al kitaab ci zahir benn téere la waaye dafa jublu mboolem xeeti téere yàlla wàcce woon ci ay yonanteem wan nabiina ak yonante yi wa aataa te mu jox booy jàng baat benn benn waaye nag boo sëli yooyu moom wa aatal maala rek moo fi nekk al maala alal ja xalaa xubbihi ànd ak soppam daril qurba waroom jege ñaale ga wal yataama ak jirim ya wal masaakin ak miskin ya wa bana sabili ak doxandeem wa saa'ilina ak way laaj ña wa ñu yelwaan wa fi riqaabi ak ci goreel jaam ña ak xob bi maanaam taxe ba yeewu ñañu jàppoon yeewu wa aqaama te mu taxawal asalaata julli wa aataa te mu joxe koy jàng benn benn booy sëli nag moom nga ne wa aata zakata ak zakata asaka wal muufuuna ak way matale ña bi xas bi moo ci seen wëllëre isa xaaxadoo ndéem wëllërante nañu wassaabirina tagg naa nag way muñ ña fil ba'saay ci tarug ñàkk wa darraay ak tarug lor ni ci tawat wa xiinal ba'si ak ci waxtu xeex wa waxtoo ñu jihaat ak noonu yàlla yi ulaayika ñooñee allazina ñooy ña nga xam ne sadaqu dëggal nañu wa ulaayika te ñooñee hum ñoom almuttaqoona ñooy dëgg-dëggi way ragal ñu yàlla suñu boroom ne jekki di wax naa kuy julli na jëm penku mbaa na jëm sowu amul solo li am solo mooy boole yaar gëm ak jëf ju yiw gëm nag mooy gëm yàlla ci boppam gëm malaakaam yi gëm téere yi wàcce gëm ay yonanteem gëm bis penc gëm ak dogalam la ci topp nag mooy sax ci jëf-jëf ji yiw la jiitu ci jëf ji yiw nag mooy taxawal julli juróom ak it joxe asaka ci ko mu war ak ku woor weeru koor ak aji màkk ci ku ko man yooyu mooy ponki lislaam yi wa tax ma tudd fii wa aqaama salaata wa aata zakata nga xam ne kon gëm yàlla ak jëf ji yiw ci la ñu amee ngërëmul yàlla waaye nag ni ñu waxee ci laaye ji ponk lislaam yooyu li ñuy màgg ba mu tuddee gëm nga lam njëkk a wax ne moo gën a gaaw ci joxe ngërëmul yàlla mooy sa alal ji nga xamee ne lew na la doom te it bëgg nga ko ci sa xol lool aajowoo nga ko lool nga fàtte sa bopp nag bëgg ngërëmul yàlla ba tax nga jox ko ña ca loru te yàlla rek tax dafa njëkk a tudd nag ña loru tey say jege ñaale teg ca jirim ya ñi seeni baay génn àdduna te kàllafee guñu teg ca miskin yi akub doxandéem ku takk ci béréb te amul lu ko tàgganti ak ña jaaxle ba yalwaan ak goreel jaamee ci jamono yi jaam amee la bu dee léegi ci nga xam ne ba tey am na ñuy jàpp di leen téye te ñuy waa lislaam fexe ba yooyu leen def alal ci li mel noonu moom la jiital ci li may ngërëmul yàlla doo cee teg wa aqaama salaata wa aata zakata ba mu ne rek man amana billahi
wal yawmil aaxiri wal malaa'ikati wal kitaabi wan nabiyyiin da caa daal di teg wa aatal maala ala xubbihi dawil qurba wal yataama wal masaakiina wa bna sabiil wa saa'iliin wa fi riqaab borne wa aqaama salaata wa aata zakaa teg ca nag ñi nga xam ne dañuy jéem matal wëllëre seen digganteeg seen boroom ak seen digganteeg seen moroom nga xam ne bu ñu fekk mukk wëllëre te di ko tey moo xam ci seen digganteeg seen boroom la moo xam seen digganteeg seen moroom la gannaaw nag wal moo foona bi ahadihim isaa ahadoo mu beral loxo muñ kat yi muñ dafa rëy lool ndax lu baax lu ne ci muñ rek lañ koy amee moo tax dane was saabirina ñu koy firee danaa jagleel tagg nag way muñ ne xam ne yëpp was saabiroona na waxe wal muufoona dane was saabirina wa am daxu wa axursu bil madhi as saabirin ñooy muñ ci bu ñu ñàkkee ak bu ñu tawatee ak bu leen yàlla nattoo ci taxaw ci toolub xare ba di jihaat ak noonu yàlla yi ñu rafetal muñ ga ñooñu daal beral na leen taggu rëy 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 mu ne nag ñamel ñii ba ca dayo ba ca dëgg-dëgg ñoo dëggu ca woote ga ñu woote ak mbaax ca dëgg-dëgg it ñooy ña ragal yàlla dëgg-dëgg te ngërëmam tey ak ëllëg laaye ji wane na ne joxe asaka mi nga xam ne mooy farata li muy rëy rëy joxe sa alal ci loo xam ne sa coobare la waaye yàlla warul ko ci yow moo ko gën a rëy te moo gën a gaaw ci maye ngërëmul yàlla moo tax mu njëkk a tudd wa aatal maala alaa hubbihi dawil qurba mujj wax nag wa aqaama salaata wa aata zakaa waxaat na feneen sax ne lan tanaalul birra xataa tunfiqu mimma tuhibbuun du ngeen am àjjana du ngeen am ngërëmul yàlla lu may ngeen di fekk la ngeen gën a bëgg ci seen xol ngeen di ca joxe te yàlla tax ñëwul sax ngeen joxe lépp lépp ndax dane mimma tuhibbuun bu tudd jekk ne ma tuhibbuun sartul ne li nga am lépp te bëgg ko ci sa xol moom ngay joxe da ngay koy joxe rek te yàlla tax mooy tax nga am ajjanaat ngërëmal yàlla la nga gën a bëgg te ngay joxe door a am la nga bëgg ndax li nga xam ne bëggoo ko joxe ko te yomb ci yow kon nag boo joxee loo xam ne bëggoo ko woon ci sa xol kan ko jox jariñu na ca da nga ci am sax tuyaaba ndax boo ko defoon ci liy indi bàkkaar yi am ca bàkkaar waaye tuyaaba ja du toll ne boo fekkoon la nga gën a bëgg nga joxe ko lépp mbaa nga joxe ca la nga mën te yàlla tax moo tax bu mu ne wa aatal maala mu boole ca ala xubbihi ànd ak sopp alal ja ki nga xam ne daa dem ba naagu ne ak dundam desetul lu bari mu daal di xër ci joxe alalam ak bu dénkaani naa suma fi bàyyi ko sama alal nangam ak nangam ak nangam loola day yomb ndax amul lu yaakaar ci jariñoo alalam waaye nag ka toll ci digg ak dundam di séentu fanoo gudd ca kanam di séentu ne dana yittewoo alal ji waaye lépp rek ngërëmul yàlla gënal ko ko mu di ko joxe ci mbaa mu di ca joxe ca la yàlla gërëm loolu day rëy lool fa yàlla borom bi ñi mu liggéey ci laaya ji mooy jagleel tagg way muñ ña ñi nga xam ne buñ tolloo ci tawat mbaa ñàkk mbaa yàlla ñu toll leen war a joxe seen bakkan ci jihaad ci yoonu yàlla lu muñ rafetal muñ ga ba am ca ngërëmul yàlla ñooñu da leen tagg lool ndax muñ moom mooy lépp lu baax lu ne rek ñu ngi koy amee ci muñ
ku muñul rek am lu baax dal di koy jafe kon noonu la laaya ji tëdde te gudd laaya ji nag la sëriñ bi tënke xasida gi tënk gi mooy araf wu ne ci laaya ji mu indi ci ay bayit ni ki laysa ji laam gi mu dal di wax lillahi hamdi ci bayit bu njëkk wa yaaga ca topp mu ne yaa ayyuhal yahudu wan nasaara toppe ko noonu nag ba laaya ji jeex kon bay bu njëkk mooy lillahi ñeel na yàlla hamdi sama cant maha shukri ànd ak sama ngërëm abadan faw musalliyan mbir may aji julli ala nabi ci yonante bi ahmada te moo di ahmad mais maa ngi dellu di santaat yàlla di ko gërëmaat cant ak ngërëm yoo xam ne amuñu fu ñu yem di julli nag yonante bi di ko ñaanal yàlla dolli ko teraanga jàmm mook ay gaayam yaa ayyuhal yahudu yéen yahuud yi wan nasara ak nasaraan yi baarastum léewtoonte ngeen ak al muntaqima yàlla ki aji fayantoo al jabbaara kadi ab notaakon dafa jëkk waxanteeg yahuud ak nasaraan ne leen yéen day yéen a ngi léewtoonteeg buur bi nga xam ne ku mu fayu ci yow nga xam ne ku dooleem xajul ci kenn fayu na ci yow kon nag war ngeen a moytu bu baax ndax yàlla muntaqim la aji fayantoo la te ku fayu ci yow rek nga xam ne ku dooleem xajul ci kenn fayu na ci yow subhanahu sarelal naa ko lépp lu yéen ci moom huwa moom alxalimu mooy aji lewet ja wa sabooru tey miñaakon ba di xilmihi ci lewetam rek ba rasaxoo la léewtoonteeg moom kullu kafoorin képp ku di ab weddi waakon ne maa ngi tudd sellu buur bu ne lewet lool mën a muñul ay jaamam lool nga xam ne lewetam geeg bu gaawtoo menn mbir moo tax ab jaam bu ñàkk solo di léewtoog moom ci weddi ko mooy ko loolu ak lewetam akut muñulam ay jaamam rek moo tax ñenn ci jaam ñi ñene ko ñii léewtoonteeg yàlla ci weddi kook mooy ko yahuud ak nasaraan ñoo ca jiitu ndax dañoo xam yoon wa jàngoon ci seeni téere ni Muhammad ni yàlla yónni mel bu dikkee bañ dikkee yemuñu ci weddi ko rek waaye dañ caa boole di nëbbu melo yi nga xam ne moo ñëwoon ci seeni téere tey xamle yonante bi ndax nit ñi gëm ko topp ko nga xam ne kon ñoom ñu rekk ci weddi waaye dañoo dëddlee nit ñi yoonu yàlla maanaam làq nit ñi yoonu gëm atatkum dikkal na leen at tawraatu tawraat wal injiil ak linjiil wa fiihimaa te nekk na ci ñoom ñaar at takriimu teral ga wa tafdiilu ak gënal ga lastum déeti yéen ala shay'in ngeen di nekk ci dara idaa lam taamaloo ngeen jëfewu leen bimaa ci la nga xam ne wassaakum dénk na leen bi ci moom al mufaddilu aji gënal ja bimaa ci la nga xam ne ataakum dikk na leen bi ca loolee mun xutukee ci yàlla Muusa wal Mustafa ak kañu tànn wama ak la nga xam ne jaa dikke ne bi ci moom Isa te loolu laabire ne leen yàlla daa wàcce woon ci Muusa alayhi salaam ak tawraat te ak tawraat la ci ëpp ay atte la te Xiisa ñëwee mu wàcce ci moom al injiil te la ëpp ci al injiil ay waare la yàlla daal di booleel Xiisa alayhi salaam ak tawraatu ak al injiil ndax bu téere bee féetewoo ay atte bee féetewoo ay waare ñu leen boole kon benn bu ne gën a mottali moroom ma ba noppi nag diggal leen ci bi téere ne leen danaa yónni ku tudd Ahmad su ñëwee na ngeen ko gëm te woo seen nit ñu ànd ak moom bi ne leen nag
ne leen wër ne nekku leen ci dara su fekkee ne jëfewu leen ndigal loolu ne alquran sax nee na qul ya ahlal kitaabi lastum ala shay'in hatta tuqlimu tawrata wal injila wa ma unsila ilaykum min rabbikum suñu boroom sax dafa leeral ci alquran ne mboolem yonante yi ku masaa yónni dana fasa yooyu la ne la am naa kat koy mujj yónni ca mujj jamono boo ko fekkee na nga ko gëm te woo say nit ngeen dem topp ko koy jàng suratu ali imran wa idha qada allahu mithaqa annabiyina lama aataynakum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum fa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin banu israil suñu boroom da leen a baaxe wàcc ci ñoom ay yonente yu takkoo takku ak ay téere yépp rek gënal leen bañ gën ñooñu bokkaloon jamono mel ne kon tegam jàng nañ xam bu yonente bi feeñee ñoo ko war a njëkk gëm njëkk ko topp waaye safaan ba ñoo ko njëkk weddi ba noppi di dox digganteeg ñi bëgg ñëw ci yonente bi ba duñ ñëw ci moom loolu alquran da ko feddali ay yoon ci ay bërëb yu bërëb suñ bi ne leen nag su ngeen ñëwut gëm yonente bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi lépp lu ngeen jàppoon te ànd ak moom xam ne kon nekku leen ci dara te dee leen séentu merum yàlla ak mbugalam rajaa'u jannatin yaakaar àjjana bila taaxaatin ci lu ay topp bi sunnatil maaxi sunnas aji sarji kéefër waroorun ak waru la yaati kook dana dikk waroorun yaati mooy nekk ci way cosaan la moo doon yaati mu ne leen ku bëgg a dem àjjana day nga xam ne àjjana benn bunt rek la am mooy gëm alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi muntaqa almusalli alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi muntaqa almusalli